salminama de eɗen ɗo Touba de juma mawɗo nani on jingo maayo lawol kamala lawol kamala min jirlima min tan bimin nonki ɓennude amin ɗo hen haha laabi fo ƴeewam partout ko ndiyam partout ko ndiyam nani on yi lawol ngol nani heewi del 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 ndiyam nani Allah andi somin jogori ɓennude ɗo hen ko maaji kam on jingo maayo wotoji fof kuli ɓennude min darima joni kam min darima kek min kuliyade aha yalla faabo yalla faabo nani onji damal juma Touba nder wuro Touba onji de gisngen ko de ñu ngi fii ni ñu ngi Touba juma bi ak ndox bi ko si gis ngeen oto yu mag yaa ngi ni munuñu jàll sax ñu ngi ci kat-kat munuñu jàll moytul moytu borom sare bi maire moytul gis ngeen allahu akbar ndank rek ñu seen ndax dinañ ci bi mën a gell borom mbaam yow de moom yaa fi gërye moom gis ngeen de ndox baa ngi nii de Touba 17 septembre 2024 on est fait 11h partout c'est inondé partout merci Diomaye merci merci Diomaye merci Sonko on est là où est le DG Donas on est là partout c'est gis ngeen ko de mu ngi nii de Touba 17 septembre mu ngi nii 17 septembre 2024 la cœur de Touba ñu ngi ni ndër Touba 17 septembre min film ne xoram nen tay xoss len rek xoss len rek yalla baana dina mësa dox xoss len ñew len ñu dem ha ta ta moddu moddu auto partout auto taxaw nañu auto yi fay nañu auto yi fa ñu fi ni ko li jom to min do min jirlo wuré min nu ngi yaltude mballé min